Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. non du ma la bàyyi nga yeggale impro loolu du question. day question la bàyyi ma eggali. waaw waxal maa lay dégg. loolu yaa ngi ci événement bi ci def liggéey bu am solo donc tey jii nii mu nekk beneen jour événement peut-être am mën nañu defal benn lancer événement bi même événement bi jeexagul. am na lu mu ci jot a xam nag démb événement bi réussite am na ci Ndeye bul jooy waay. ah. loolu la ñuy bind Ndeye jooy ngay jooy. déedéet gis nga Olof Ndiaye dafay am lu mu wax chaque jour mag ñi may faral ñu di faral dégg ñi koy wax ñu ne kon ni xaw ma dama koy def man la defa tax man ni ma def rek moo tax ma def ko ko kenn def xam nga bu ma neexoon ma dem jëndi sama robe bu rafet sañ sa ba mu baax dem ci Adja make up bu baax dem ci mbéyam mu defaral ma sama bopp ba mu baax mais du ma ko def dafa baax bëgg ma fonk ma lu muy xewle da yëkkat téléphone am daane ma lii laa bëgg nga def ko lii parce que man dama koy daj koo àndal 2010 ba léegi benn fan 2009 laa ànd ak Wally Seck 2010 laa ànd ak Viviane Diouf ba tey dara ñaaw te yàlla bu dara mos a ñaaw parce que man ciment rapide laa benn yoon laay tooy Pape Diouf 2005 laa ànd ak moom dara ñaaw te dara du mos a ñaaw li ma def moo tax ma def ko samay basket laa def sol sama t-shirt yor sama bracelet bokk ci staff di liggéey comme tout le monde xaaruma ci moom dërëm xaaruma ci moom fukki dërëm yëgee bi moo ëpp ay milliards barke say yëg nit moom bu la yëgee rek danga koy yëg quoi waaw man je suis comme ça man nee naa la awma dara taxuma dara amal ay milliards ba ma faalewu ma man noonu laa mel ci Mame Boye Diao mel ko ci jawaram Mama Jaaju ñu koy wax jeeg bi c'est normalement mel ko ci Matilam chéri Iliman la man dama mën sama nit man nga yëg ma moo ma gënal ay milliards man je suis comme ça man noonu la ma yàlla bindee. day loolu dama koy seede. waaw man je suis comme ça man noonu la ma yàlla bindee man gëmuma ay 1 million 2 millions li nekk xam nga lan laa gëm man respect bi laa gëm ak yëg-yëg moo ma ëppal te Viviane loolu la ma defal. waaw Wally Seck defal ma ko Mame Boye Diao defal ma ko jabaram defal ma ko Moustapha Ba ex ministre des finances defal ma ko Chéri Yacine moo ma gënal ay milliards déggoo ma de. ku ma yëg su ma yëgul yëguma la man yu bari doo ma ci gis boo xoolee yu bari yi xew ci dëkk bi doo ma ci gis parce que xam nga lu tax luñ ma boolewul dew ma ci luñ ma yëgal yëguma dew ma ci parce que boo demee bët buñ la xool yaa toog ñu gis ni elle a tapé fort avec jalousie. loolu la luy loolu déggal waxal ol mani dafa laal fi nga xamante ni foofu la xoolu Sénégalais yëpp nekk Sénégal jamono ji gis nañu ne ñu duñu foo gis nañu ne duñu soxor mu way loo xamante ni thème d'actualité naka ngeen koy dundee yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk seen biir néegu sëy di sëy ak yéen ñi nga xamante ni. mais jalousie moom Sénégal loolu mooy añukaay bi loolu mooy ndox mu ñuy naan loolu mooy dessert wala déggoo ma Sénégal jalousie mooy añukaay bi mooy ndox mi ñuy naan mooy dessert bi mooy café gi ñuy wàccee fii dégg wax ji yëpp close na waaw approfondir donc sénégalais yàlla li mu woy sax xam ko parce que ñun sénégalais comme tey maanaam tey yàlla mën na la teg yow ci benn place man ñu indi ma fa may bees stagiaire laa yow mi yàlla dimbali nga toog fa 10 ans ci kaw man mi stagiaire bi ma ñëwee damay bëgg nga jóge fa mu jaral ma yóbbu la ci sëriñ dem dëkk ak dëkk fay ay millions dem dëkk ak dëkk baas pour yàq la mu servir ma lan dara loolu mooy jalousie pare ngeen non pare man maa des bàyyil xel nag man maay wax moo wax sama frère mooy wax waaw sa goro la dama sa frère waaw goro wa jalousie dafa feeñ ba ci artiste yi nga xamante ni ñoom ñooy ànd saa su ne ah bu coow amee artiste moo koy indi coow jalousie ndax wax dëgg yàlla loolu moom wóoruma man sama bopp laa xam l'essentiel man mën naa laa waxal ñaar yi mën naa laa waxal juróom yi ba juróom benn kenn du dégg yaa fi waxoon kenn du dégg maa ngi jëw dugguma ci problème kenn wëriwuma kenn seetiwuma kenn maa ngi fiñ ma teg ma toog jàpp sama njàmbur xam nga lan lay xaar ku ma tudd bés bu rafet
gis bu rafet rek laay xaar ku ma tudd rek je débarque chez toi sans hésiter bu yeboo cybercriminalité jël si ma bu yeboo gendarmerie nationale jël si ma bu yeboo Sonko jël si ma bu yeboo jonk jomaay jël si ma mais man dugguma ci problème kenn sama bopp moo ma doy je gère moi-même et ma famille et mon papa avec mon père et ma et ton papa Diop. mais Ndeye yaa ngi wax lu am solo Ndeye yaa ngi wax léegi lu am solo maanaam société sénégalaise bi fi mu ne nii ci loolu lañ nekk maanaam ñu baax ñi rek la ñuy yàq li nga xam ne dañoo liggéeyal seen réew. mais doo comprendre billaay yàq doomu aadama yi. benn instant doo sa ay doo ñu taxaw nii benn instant société sénégalaise ya mais ñun la ñu bon yàqante bi mel ni tulleeg mal li waxante lu ñaaw li TikTok mais xanaa xamoo TikTok pour xaalis la maa xam nga loolu. gars yi ñu ci am xaalis. gaa yaa ngi ciy am xaalis te man dès maintenant à partir de demain MK laay wër ku ma ko mën a gisal nag ma ko gisal MK ku ko xam. MMK waaw xam MM nan. MMK la. dagg leen lii mu jot ci na ma woo MMK na wër sama numéro mu woo ma na woo Adamo mu jox ko sama numéro. borom lien yi koo koy MMK maa ngi koy wër parce que ku bëgg a tekkee da ngay jaar ci MMK instant ak Mouhamed waxuma benn bojo Adama man dama gëj a dégg sa temps yi Adama mbaa jàmm la waaye mbaa yëngeen le 7 décembre sama waajee xewle waaye mais dégg naa sax ndaw la dégg naa sax. yow yaa soxor nag yow moom nii rek ngay mel yow waaye mbaa yëg ngeen ni Pape Diouf ma nga jëm Havre war a jëm Allemagne bu ko jugee mbaa yëg ngeen ni Sidi Diop le 5 xaw ma le 6 mu ngi fii di ko dëbb ba moom ñun du ñëw da koo jaay. mais Ndeye wóoruma sama yoon nekk ci non c'est pas le moment sax mais gis nañ ni d'habitude événement yu mag yu daan am yu mel ni da nga doon gis sa xarit sa benn wàll Aziz moo daan gérer lépp loo xamante ni rek tey est-ce que boobu nit ñi en tant que ex-danseuse dama rafet man ay dama rafet man ni ma màggetee ni laa gën a rafet boo taxawee si boo ñëwee nga jàkkaarloo seen bi yàgg du am démb du am loo ressenti pour te dire vrai démb dama doon jooy démb dama doon wàcc sama audio yi ma doon waxtaan ak moom may jooy bi ma ñibbee bi ma jébboo sama doom yi ñu ñibbi ma dugg sama kii rek dugg Aziz Dabala génne sama audio yi ak moom may jooy kenn mënu ma téye sama biir nekk man kese kenn mënu ma jooy kenn mënu ma téye billaahi wallaahi yu mel nii da ci daan bokk da daan gérer chorégraphe parce que moom moo bëggoon culture moo bëggoon art ba pare mënoon li muy def mais yàlla moom lu mu def rek am na tax waaw may ñaanal sama doom Nabou Leye sama rak sama xarit sama doom Nabou Leye je suis fière d'elle sama doom yàlla ko suñu borom kaw génn ci lu nekk ndax borom xol bu rafet la borom xol bu baax la sama doom Nabou Leye maa ko wax mais Nabou Leye li mu dem kay leen dem nga seeti ko gisante ngeen non demaguma mais seetu woon naa ko avant muy ñëw tribunal seetu woon naa ko tig dem naa dig toog ba waxtaan ak moom maa ngi koy soog a wax tey ni dem naa dig ba toog ba waxtaan ak moom rassurel ma ni yàlla dogal na ni da suñu xel dal donc loolu laay wax boobu ma wax man loolu laay jàpp na seen xel dal loolu laay jàpp ba tey parce que sama doom la sama xarit Aziz moo ma indiloon Nabou Leye moo ma ko indiloon ni ma té léegi dénk naa la ki damaa bëgg mu bokk sa groupe moo ma ko indil jàpp loxo ba sama biir kër ni ma téel ma Nabou Leye damaa bëgg mu bokk sa groupe ba tey ba sànq nii ba tey Nabou Leye damay toog sax banque ma ne ko daaw banque naa de ñu yónnee ma xaalis lu ma organisé Nabou Leye njëkk ca jox ma xaalis waaw ku la defal teraanga boobu mun ne pour ma ko fay barki Alaaji Baara dafa tàng. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.